asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal di leen wax rek comme d'habitude bi dee gan nga si chaîne bi wala ngay doog a tombi seen vidéo rek nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ ay yeneeni vidéo yu ñu dugg si seen tey nag dañ leen di indil 3 astuces yu conserver batterie iPhone maanaam dañoo remarqué ñu si bëri seen batterie iPhone day faral di gaaw vidéo bu baax a baax tey nag dañ leen si indil 3 astuces yu xamante ne si na yu si am solo la yi ngi si détecté ak yi ngi si bàyyi xel bu baax a baax boo ko defee dina la dimbale di économiser sa batterie bu baax a baax pour loolu boo ñëwee sa iPhone nii boo cliquer nii yii nii pages yi nekk si dernier plan bi nii boo utiliser ba pare xam nga day restant bi day des fii quoi léegi da ngay ñëw nga effacer yi yëpp boo ko dindee daf lay dindi si sa batterie bu baax a baax na boo ko dindiwul day wéy di consommer sa batterie quoi même boo ko utiliser wul tamit day wéy di consommer sa batterie yooyu da nga koy dindi quoi. Deuxième astuce bi dañuy dem réglage suñ demee réglage fan la ni ñu ñëw batterie soo cliquer ñëw batterie ngay ñëw fii si kaw état de batterie boo ñëwee foofu fii ngay ñëw lii ngay activer quoi recherche optimisée de la batterie nga activer ko boobu tamit lu si baax la day optimiser sa batterie quoi. léegi dañuy arrêté ñu dem suñ troisième astuce plutôt bu demee suñ troisième astuce fan la ñuy ñëw général la ñuy ñëw pour cliquer général ñëw fan def retourné nii day ñëw général soo ñëwee général nga ñëw fii activation en arrière-plan nga cliquer foofu nga ñëw fii si kaw cliquer foofu si kaw boo xoolee par défaut fii la koy indi si wii bi lay ñëw mais da ngay def activation en arrière-plan nga def ko fii si kaw noo bi quoi bu ko defee yi ñuy connecté en arrière-plan yëpp dootul actualisé voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na la wax ngeen wéy di abonné tey partagé tey aimé vidéo yi bu baax a baax dig daje à la prochaine vidéo incha allah.